Jambar production cosaan te ñëw anu saxla ta bil tia comme ça. asalaamaaleykum wa rahmatullah. tubaarkalla xanaa fi mooy Dubaay lañ jëlee Dubaay rek indi ko biir Sénégal Exquisirooms tey tubaarkalla macha allah maa ngi foofu fii nag nee naa la sama kër la ndax ki ko moom sama doomu ndey la sama genn wàll sama lépp la xam na ne instant yi ma nekk aw ma jot aw ma toogaay te lu ma nekk mu nekk ca moo tax nag kon nag lu mu nekk dama cay ne waaw lii la fas lii de fas laa ko mën a tuddee fas buy lekki làmp waaw fas buy lekki làmp tubaarkalla macha Dubaay daal mi ngi nii mun naa wax ni Dubaay mi ngi nii. tubaarkalla macha yow da nga def déclaration dernière déclaration. fii laa koy defee fii laa koy defee incha allah fii laa koy li ma koy waxee après bàyyi la ba ne leen toog na leen xool affaire nañ dugg ci biir ñu xool bagage yi. mais li nga sol ak ça va yaa ngi jàpp ça va alhamdulilah ça va bien dama ñëwoon fii tey tubaarkalla macha allah visité xool matériel yi ndax daal tubaarkalla macha allah xam naa daal dégg naa Dubaay ngeen jël rek indi ko biir Sénégal. Exquisirooms Exquisirooms tubaarkalla macha allah kii wir ma tubaarkalla macha allah kii wir la de tubaarkalla macha allah Exquisirooms ah tubaarkalla macha allah macha allah macha allah courage fii ci suuf nga ci voilà dugal ko bës ko jaratu nit ñi dem Dubaay xanaa loo koy def xaw ma ko de Thierno Dubaay a ngi de Dubaay lañu dañoo jëlee Dubaay rek la fa am lépp indi ko biir Sénégal mu nekk fii nag ci Ngor virage ci rond-point bi soo jógee aéroport sa gauche la lay féete soo jógee ak Thia ak sa droite immeuble indien fii daal ku bëgg matériel bu baax ñëwal fii lépp a ngi fi tubaarikàlla macha allah loo bëgg rek ñu ngi fi soxna si lii nag. léegi fan nañu defee kii bi. sa ñaareel bii nga takk billahi ànd na ami internetu Sen Lutte ak Jambar News ginnaaw bi ñu leen nuyoo di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax di kontaan si jàkkaarloo waat ak yéen comme chaque jour nuñ koy defee waaye tey jàkkaarloo bi dafa wute ndax ñoo ngi fii ci Exquisirooms nga xamante ne moo nekk ci Ngor virage macha allah di jaay ay meubles yu mucc ayib ay meubles yu baax yoo xamante ni boo fi ñëwee daal daanaka mën naa ne Dubaay lañ jëlee Dubaay rek indi ko Sénégal waaye tey dañ fee dalal daanaan boo xamante ne kenn du leen ko présenté ndax fi mu toll nii moom mooy làmb buñ ko nangoo buñ ko nanguwul mooy làmb ndax ci làmb la nekk ñuy mel ku ci mel ni Lirou Diane nga xamante ni sunu papa la sunu xarit la tey moom mais Pa Diane lan moo tax ngay wax loolu moom lañ àndal tey ci émission bi fas ko ne tourné ak moom parce que tey làmb yëngu na macha allah ndax infiltré nañ leen ci yu baree bari moo tax tey ma ne fu ma jaar naa ko jël indi ko fii ci Exquisirooms mu jàkkaarloog ñun waxtaan ak moom Pa Diane nuyu naa la. ba ma sant yàlla ak yonent bi sant sama ñaari waajur maa ngi lay fay la malien di la nuyu gars yi vraiment di nuyu waa kër gi muy Exquisirooms tubaarikàlla macha allah nee naa dañoo jëlee Dubaay rek indi ko Sénégal ndax lu nit doon wuti Dubaay soo ñëwee fi fekk ko fi meuble yu rafet yaa ngi fi lal yu rafet yaa ngi fi salon yu rafet yaa ngi fi ba ci décoration salle yi tubaarikàlla macha allah fii daal ku fi ñëw ku bëgg sa kër jekk ñëwal fii nga bëgg sa bureau jekk ñëwal fii ci Exquisirooms fan la nekk mi ngi nekk ci Ngor virage soo jógee aéroport mi ngi lay féete sa gauche
soo jógee Seketia mi ngi lay fees sa droite tubaarikàlla salon boo bëgg am na fi man ba ma duggee fii tey damaa yéemu man tubaarikàlla macha allah. parce que gis naa la ngay xool rek. waaw ndax li ma fi gis moo ma yéem dama ne nit ñi jaratul ñuy dem Dubaï jaratul ñuy dem ay Chine ak yooyu di wuti ay matériel lépp a ngi fi lépp a ngi fi Exquisirooms man kontaan ci nag ndax ki ko moom sama xarit la sama doomu ndey la sama xarit la lu ma nekk mu nekk ca moo xam damaa jëm ci bis nag way lu ma nekk mu nekk ca kon nag su ma wooyee damay ñëw woon ne kii man maa ko moom mën naa xam ne maa ko moom ndax moom mooy man maay moom c'est tout tubaab lu yàgg dëgg la lu yàgg dëgg la ba pare tubaarikàlla macha allah soo ñëwee accueillir bi lay njëkk a accueillir xale jigéen yi fi nekk yu mucc ayib accueillir bi yu mucc ayib ak tubaate ak yaru teg yaru amuk taalibe góor ñi ni ñuy wax ak yow jigéen ñi ni ñuy wax ak yow Exquisirooms tubaarikàlla macha allah daal Dubaay daal mi ngi nii Dubaay mi ngi Sénégal. mais am na sax ay marques yoo xam ne Italie la jógee. am na Italie soo bëggee marque Italie tam soo ñëwee fii am na fi. du marque Dubaay doon Italie ba ci Espagne. at feneen ak feneen lépp a ngi fi loo bëgg daal ñëwal am na fi. li ngay jaabante di dem Italie Espagne di ko dem Dubaay boo ñëwee fii fekk ko fi. soo ñëwee fii fekk ko fi soo bëggee sa kër jekk salon lal bu rafet ñëwal fii ay cuir am na fi. ay pièces ba pare tubaarkàlla man dama fee gis ay salon yoo xamee ni masala yu mucc ayib. ay tête à tête sax dafa lépp fi am kay tubaarkàlla ma yow daal ñëwal rek ñëwal rek ki ñëwagul ñëwal loolu rek laa am lu may wax foofu. ki ñëwagul ñëwal loolu laa am ci lu may wax waaye Lirou Diane boo gisee ñu déparé bàyyi gox yëpp ñëw ba fii. pour fas yéene waxtaan. gars yi dañoo gis benn vidéo bu fuité ci seen côté. waa ji waaw. infiltré leen. waaw. génne ay vidéo. waaw. Sathies jàppandi mu ni du kii mooy daan. ModLo. yàlla ci yàlla yóbbu ak jàmm xam nga Lamine li may wax chaque jour rek. nit dina la signe ay bëñ nga yaakaar ni bëgg na la fekk bëggu la. dëgg la. man kooku su ma xamoon ku ko def mu nekk suñu biir barki Serigne Saliou Mbacké damay uy. billahi wallahi wa taala su ma xam ndax kooku doomaraam la imbécile la. su ma xamoon ki def lii dam imbécile la waa nee na saa kees mënut a daan ba dimanche ak jàmm kii def loolu nag su ma xamoon kan la nag billaahi wallaahi wa taalaahi su ma xamoon man chaque jour maa ngi wax. parce que booy bi da leen a jege trop da leen a jege dafa jege. non man ba tey gëwuma ko man pour man dafa sori xañ na zoom. déedéet moom foofu ci alaan. non suñu biir wala loolu waru faa mën a ne ndax foofu sécurité ba fa nekk ak booy yi fa nekk. waaw. kooku doomaraam la su nekkee suñu biir doomaraam la imbécile la doomaraam la ñun ñu làqatu def suñuy def di entraîner li ñuy entraîner muy génn ay vidéo waaye kooku nekkul suñu biir waay barki sëñ Bamba nekkul suñu biir heure ci 2 jours yi nga xam ne 2 jours moo des. vidéo bi kañ ngeen ko gis yéen. non vidéo moom démb ci guddi la génn. man vidéo bi ma ko wonee nii man damaa tiit man lii gisuma ko woon barki Serigne Saliou Mbacké gisuma. waa ji daan ne kii mooy daan ModLo kii nga xam ne ki muy entraîner sax mënu koo daan. day duul su waxee way waxul dëgg daa xamul rek ku xamul. mënut a daan sax Jackson. kan ma wax loolu. waaw yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm dimanche ak jàmm. waaw mais ku mënul daan Jackson mbaa dina daan ModLo. ma ne yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm ba dimanche yàlla nañ ci yàlla yóbbu ba dimanche ak jàmm dimanche yàggul xam nga ñoom benn affaire moo am li may wax chaque jour dañoo jël lépp ñoom teg ko ci place yàlla jël lépp teg ko ci mystique jël lépp teg ko ci gàllaaj ñun yàlla la ñuy ñaan xale bi am na jom am na fulla am na fayda su dee fit am na ko macha allah su dee doole am na ko te liggéey na sama xel dal na ci moom. sa xel dal na. barki Serigne Fallou Mbacké sama xel dal na ci moom ñi nga xamee na nag ñoom ñoo bëgg a jël place yu yàlla waaw loolu lañ waaw ndax ñi taxaw naa ñu décourage ñi def loolu xam nga ko borom sikkim bi guddi yi ak ñeen cuuju fuuta yi ak jinax yi waaw cuuju fuuta yi ak jinax yi waaw barki Serigne Bamba Mbacké ñiy jël ñi ñaan ñu décourage laay waxal te xamuñu lu reere beem xaaj bi yëpp ay cagalam way ñi ci diaspora bi la ñuy nax waaye mënuñoo nax ñi ci Sénégal. mais lamb day jeex. ma ne ñi ci diaspora bi la ñuy nax waaye mënuñoo nax ñi ci Sénégal. waaw mais père lamb day jeex. ma ne ñi ci diaspora bi la ñuy nax waaye mënuñoo nax ñi ci Sénégal laa la wax. man maa ko wax. ñi ci diaspora bi ma ne bu tax ma saaga waay. lan.
li ma lay wax man ragaluma ko ñi ci diaspora bi la ñuy nax waaye mënuñoo nax ñi ci Sénégal. mais yow sa kër gis naa fi léegi sa xel bi ni nga dalee ak affaire yi. ma ne waaw sama xel mu de xam nga benn affaire moom dafa am ñoo xam ne man mënuñu maa tiital mënuñu maa jaaxal fii suma doomu ndey ko moom woo ma fi ma ñëw lu mu nekk ma nekk ca te lu ma nekk mu nekk ca comprendre nga su ma woowee fii damay ñëw xam nga ne instant yi ma toll maa ngi ci dernier virage billaay taluma ko waaye dama xamul nan laa koy def ndax ni ma sonnee sama bis bi moom it noonu la ci sonnee voilà. waaw tontu ma ci. waaw am na am pagaay fekk bëggu la bëri na Sénégal waaw dafa ñaaw ba pare nit ki da ngay bëgg sa gox di tiitaroo sa gox di ndamoo sa gox waaw lamb affaire gox la man ñun Géejawaay la na am Géejawaay leen tiitaroo muusu Géejawaay su jógee ñu jóg keneen nag koo xam ne da ngay def say def wala ngay def say manière wala ngay def yaa xam sa affaire la. mais vidéo bi ki ko génnee génnul Géejawaay nag. waaw su fekkee génnu Géejawaay kooku doomaraam la waaw barki Sëriñ Bamba Mbàkke su dee génnu Géejawaay doomaraam la non bu ne ma du ku baax ndax c'est pas normal du dëgg du yoon non du xoolal bul ma wax li may wax bul ma wax li may wax man Géejawaay laa am man xale yi ñoom ñëpp ñii samay doom la ñii samay rakk lan comprendre nga jàmm la ñu bëgg jàmm la ñuy yéene ndax doomu Géejawaay moo jóg ay doomu Géejawaay ñoo jóg ndax jour boobu daw saa kees doog moo ciy bëre Pambaay da ciy bëre. c'est pas vrai. kan. doomu Géejawaay doole Géejawaay. kan ma ngay lan. waaw noppal na ko moo xam ki def loolu daal su dee Géejawaay la dëkk bàyyi naa ko ak yàlla. non bett na ma. waa xam nga day muy. waaw Zumba la gay. waaw kii mooy daan faral. waaw dégg nga kooku su dee Géejawaay la dëkk doomaraam la koy jeexal nay wax. non bu ne ma bul saaga affaire yu imbécile lañ def affaire doomaraam la ne ma bul saaga arrête waay bu ma fontoo waay yow bul ma waxat loolu non dafa am yoo xam dafa silusa gis nga nit da ngay bëgg sa gox waaye li ma naqari dañuy mbubboo Géejawaay te li ñuy wax du dëgg si ñoom. non Géejawaay mënut a tas Géejawaay mënut a tas Géejawaay du tas après ngay comprendre Géejawaay mënut a tas fa tas xam nañ ko parcelle la tas waaye Géejawaay tas parcelle la tas. parcelle lu ko tas dañuy sàmba parcelle la tas dañuy sàmbalaa rek. parcelle moom nee na ModLo day daan. kat ma wax loolu. arrêté moom ma tax a wax xamul lu mu reeree nañu arrêté moom na képp affaire moom mu ñuy wax lu ñuy def moom moo xam li xew suba moom moo xew Salbe nag moo xam li xew suba. dafa ne xam na looy jóg waaye du mu lay waxee moom moo xam lu xew suba moom dafa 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 xam lu xew suba. gars yi fekk nañu dëkk bi léegi dafa bëri sëriñ yoo xam ne ay dóorkat lan ay client lanu voilà ma ne dëkk bi dafa bëri sëriñ yoo xam ne ay dóorkat lan ay duurkat lan. ñenn ñooy dóorkat yi. sëriñ saa dañ koy duma daan ko. déet. duma daan ko la ñuy def. soo waxee loolu da ngay duul. soo waxee loolu da ngay duul laa la wax. duma daan lañ koy def. soo waxee loolu da ngay duul laa la wax. soo waxee loolu da ngay duul laa la wax. wala yenu de. waaye da ngay duul c'est pas vrai da ngay yenu man mun nga ma yenu man. da ngay duul laa wax ni. c'est pas vrai waaye bul ma tàngaloo waaye. da ngay duul. da ngay duul laa la wax ni. dama ne bu ma fonton. da ngay duul laa la wax ni. da ngay duul maa la ko wax da ngay duul laa la wax ni. ah yow arrête waa yow. suñu combat bi dama koy duma daan. waaye da ngay duul. c'est pas vrai koy dóor bu sëb. da ngay duul laa la wax. déet. da ngay duul. bala 5 ba dé dimanche ak jàmm. dëgg la arrête waa nga ma dëggal sa bopp ñoo nga wax dëgg. waxoo dëgg c'est pas vrai waa yow. waaye waxoo dëgg waa yow nga xam da nga koy dóor mu daan jógal fi waaye waaw da nga koy dóor mu daan. mais Badiane ñii lan mooy seen problème mais ñii lan mooy seen. xam nga ma xamal la benn affaire ñii man xam nga ni ñii jaaxlu moom mi moo fi waxoon day xar géej. daa mun a xar nu nga wax xaal sax bay xar géej di duul naan na way wax kii. lan la ñemee li mu waa yow la ñemee. xam nga benn affaire moo am. lan la ñemee ba ñëw fekk la fii naan la damay daan. xam nga fii sama kër la fii ñëpp a ko moom man dong moom ma ko fii ku ne mun na fee ñëw ndax li fiy jaay waaye dama lay xamal benn affaire man li may wax ragalu ma ko nëbbu ma ko làqu ma ko ñeme naa fa ma jëm man ñeme naa fa ma jëm ragalu ma li may def man Géejawaay la am Géejawaay dëkk ñiy daw làqu nag ñoom ñoo xam seen affaire la comprendre nga lii ma gis fii tey fii laa ko gisee billaahi wallaahi ma ñàkk sama ndey la fii laa ko gisee. fii nga ma koo ne barki Cheikh Ahmadou Ba viral xoolal na tas su dimanche ak jàmm loolu du tus ñun li ñu war ñoo ngi ca li ñu war a def ñoo ngi ca war la defe naa la su ma ko xamoon su dëkkoon Géejawaay naar uy. bëri waaw xam nga benn affaire moo am man booy bi wóolu naa ko ñi Sathies wóolu naa ko te li ma gis dal na sama xel tubaarikàlla maa sha Allah li may wax nag moom ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo décourage ñu bëgg a toog place yàlla
ba dimanche. fekkee nag ñoom ñooy yàlla den ci xam dara ñun yàlla la ñuy ñaan. barki Serigne Saliou Mbacke ñoom ñoo ko teg ci mystique seen Serigne yee gën di wax boobule ñun yàlla la ñuy ñaan. at entraîné ñun ay xale yu ndaw lan ñoom ñoo ko teg ci mystique di dem fu ne ku nekk di wax direct dégg naa paa bu ñàkk jom bu saytaane bi nga xam ne xaalis lay jaamu. xaalis lay jaamu. di ratata di wax di keroog di sotti Modou est-ce que xam nga lan moo tax mu sol tisatu Modou Lo keroog. waaw xam nga lan moo sol tisatu Modou Lo bii ndax Modou Lo bi muy bëreeg Boy Niang dama taxaw ne Modou Lo laa faral. avant combat bi Modou Lo bëre pare ci guddi gi ma dem këram. après moo xam ma ne ko Modou Lo may na ma xaalis bari loolu moo tax mu dem def sol tiset defar tisetu Modou Lo moom xaalis lay jaamu non moom loolu lay kars man xam naa jikkoom xaalis lay jaamu baadoola la li ko naqari nag xam naa ko daa wéet amul ku koy wéttali way dafa wéet si daa wéet waaye dimbali ma nga am sama ñu paaj ka dafa am dara su sangoo moo sangu boppam nga amoon yow arrête waaye su defee ne ndékki mooy defal ba nga ne ban soxna nga kooku doom ji la woon nga am appel vidéo yow doom ji la toogaloon ci wet gi nga doom soxnaam la toogaloon ci wet gi déedéet mbàjj ma la jëloon teg ko noonu yow bi ngay wax mbàjj ma bu ngay wax boobu mbàjj ma la jël juukoo mel ni ku gi mbàjj mi di wax mbàjj ma la jël juukoo yow arrête bàyyi leen seen yii ngeen di def mais Lirou Diane dañ doon gis combat Sathies yu bëri dañ doon gis ku ci mel ni Moussa Fall te bii ni dégguñu ko ci wax dëgg neex yaa Moussa Fall mook Sathies ay doomu nday lan coow am na coow ku la ko wax waxul dëgg jàmm rek a fa am Moussa Fall sama xarit la mun naa toog léegi woo ko téléphone ñoom ñun Géejawaay lan am Géejawaay lan dëkk Moussa Fall Sathies rakkam la muy Moussa Fallo Andawa Pape Mamaak ñooñu ñëpp ñoom Baara Gueye ñoom Cheikh Mbacke nga ne moom ñëwul c'est pas vrai Pape Mama sànq rek ñoo nekkoon léegi-léegi nga ne Pape Mama ñëw yow yaa ñemee yàlla yow yaa ñemee yàlla mun am leen loolu war a lijjanti dim leen lijjanti loolu arrêté waaye booy dimbali waaye non lan la may laaj soo waxee Pape Mama ñëwul waxoo dëgg soo waxee Pape Mama ñëwul waxoo dëgg laa wax nii calmé wu ma bu ma calmé wu ma dimbali ma calmé wu ma yaa ma tàngaloo ba pare di ma calmé may wax waa ji di xaw ma day xeesal xaw ma léegi ki taxoon fii léegi Kounkandé mi xar géej kan moo xam mën a xar xaal bay xar géej xaal nu muy xar géej mais dañuy insister ci Moussa Fall waaw Moussa Fall xoolal bàyyi bu leen génn leen fa Moussa Fall voilà dafa am ci lu mu nekk sax voilà dafa occupé waaye Moussa Fall moo ko Sathies benn la Moussa Fall sañ naa occupé ba Sathies di bëri te ñëw Moussa Fall ak Sathies benn la bàyyil seen affaire saytaane yi ngeen def yéen ay saytaane ngeen dimbali ma gis nga dañuy ñaan yàlla dimanche kookal la xam nga lan moo ma jooyloo may ma tuuti xam nga lan moo ma jooyloo yu mel nii ngeen may wax te booy bi su dee yar mi ngi ci moom jooyu ma de barki Serigne Saliou Mbacke jooyu ma non jooyu ma su dee yar mi ngi ci moom teggin joxe cër respecté ay magam jox ma li ma yellool man jox ma sama cër man comprendre nga jox ma sama cër nekk yar waaw comprendre nga te lu mu nekk ma nekk ba mu jëlee combat ñu njëkk a jox enveloppe ci la bokk kon nag ba ñu gisa lambu ji ba ñu ma ci bakkan su jaree sama bakkan ma teg ko ci Sathies bu laajee ma teg ko ci jaral na ma ko ndax victoire barki Serigne Bamba Mbacke xale bi ci ndax xam nga la man ku ma yëg yaa ma moom ku ma yëg yaa ma moom jaral na ma ko Lamine jaral na ma ko ndax xale bi ma ko ji moo ma ko ji Lamine kuy jéggaani daa fekk sa dëkk tëggul yow nan ngay nekkee doomu gox juddoo Géejawaay yaroo Géejawaay noo mel Géejawaay la sa doomu gox du jóg di dem di xare ji nga di ko gor ay tànkam ci suuf mais koo bëgg a waxal foofu non dama wax rek yow li ma woon du nee nga ma Géejawaay rek dama wax te gis nga nit ki yàlla na nu yàlla musal ci noon bu la jege mooy noon bu la jege mooy noon bu nëbbu yàlla nañ ci yàlla musal yàlla na ma ci yàlla musal man noon bu la jege wala noon bu nëbbu yàlla na ma ci yàlla musal noppal na ko moo xam nga kooku sa ndam de gis nga ma xamal la chaque jour lan la wax Abdou Dabo Lamine chaque jour ma Abdou Dabo lan moo tax ma Abdou Dabo kan mooy Abdou Dabo sama benn waay la bu nekk ci Amérique at moo Njaay directeur lan moo tax ma di ko wax séeri mat lan chaque jour mu leen koy wax lan moo tax mu naan ma faal lan moo tax mu naan bili am na lu ko waral su sañoon moom du ma ñëw ndax fa ma fa nekkee wéevi danaa ñëw dégg naa sa papa la ma doon wax papa barki Serigne Saliou Mbacke mën naa génn audio bi ma ñàkk sama ndey papa billaahi wala papa Lirou ma ñàkk sama ndey audio baa ngi nii sañoon teg audio bi nag barki waaye dégg su dee baatam kay dafa ndànk rek waaw dafa ndànk su dee xamee papa Lirou audio dañ koy tere de
non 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 papa waa bindal ma fii ko bindal ma ko papa Lirou la ma wax papa Lirou la ma wax papa Lirou la ma wax waaw alma indi alma rek indi téléphone bi alma sama téléphone alma sama téléphone alma sama téléphone mais Lirou yaa ngi làmb de. xaw ma de. yaa ngi làmb de. mais Lirou dañuy tere teg audio tamit. non déedéet non dama lay wax rek non papa bi kay da laa bëgg mu leer papa bi dama bëgg ngeen barki Serigne Saliou Mbacke. bu nekkee xaritam mu dem mu jógee Caaroy ba Parcelles ak ni mu soree. papa. dem di leen faral. papa Lirou bi laa lay indil de papa Lirou laay wër de dafa ah xaaral papa bi laa lay wëral de xaaral dafa na du kan moo ko supprimer loolu daa non ah am papa bi laa la bëgg a indil barki non naa génn jaru ko après naa la ko woon naa la war audio bi naan papa ñu gisee barki sëñ Bam naa indi audio bi naan ma papa mais dama am benn question boo xam ne faaw ma posé la waaw mooy ñu gis ne Massouba waaw futur maire Parcelles dafa defar ay drapeau defar lépp yi móot waaw daf ko fa mu fees dellu Parcelles te Guédiawaye gisaguñ fa dara waxoo dëgg am na fa waaye loolu mu def am na ci père droit doomu Parcelles la tey looloo ko war te def na ko waaye tey ji am na ñoo xam ne Guédiawaye war nañ ko te defuñu ko waaw luy problème li ma war man def naa ko lan mooy problème taf naa samay baas luy problème xawuma de man daal doomu Guédiawaye moo jóg sama jarbaat moo jóg ah ñëw ci lan non moom mooy maire ñëw xañ na dina gisee ak mbër mi non xañ na dina gisee ak mbër mi doomu Guédiawaye mooy maire Guédiawaye l'essentiel daal xam naa ne kooku noonu nga lu futur maire def est-ce que maire actuel waru ko def da nga may wax Mansour Ba loolu mu def loolu la war a def ndax doomu Parcelles la is xam nga li ma la wax tey ji su defee loolu moom la war a def la ñun ñi dëkk Guédiawaye nag sunu maire moom moo ko war a def tey ji Guédiawaye war na fekk fii si man da la ma man def naa ko loo def naa samay baas loo def la ma def maa ko xam jaru nga koy wax ñëwal Guédiawaye dox fa trottoir ñëw sama secteur di nga xam la ma def lu ma dem ñëwal Guédiawaye gis nga Lamine di gërëm sëñ Abdallah Diouf maa ngi koy gërëm bu baax sëñ Abdallah Diouf borom kaala gi maa ngi koy gërëm bu baax a baax Mohamed ca Pire maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax a baax borom puut maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax Sambe waa Sambe maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax a baax Sambe xaw ma de man de waa Sambe laa wax daal mais Sambe lu fa xew Saloum maa ngi leen di gërëm bu baax waa Saloum maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax comprendre nga waa Saloum fële Casamance Gambie bàyyiwuma kenn Kolda Guinée Bissau bàyyiwuma kenn maa ngi gërëm ñëpp di leen sant maa ngi gërëm ñëpp di leen sant di gërëm waa Amérique gépp di gërëm waa Guédiawaye neen dimanche nañu génn ñoom ñëpp tey juróom benn doomu Guédiawaye moo ci war a jogante kuy jéggaane daa fekk sa dëkk tëggul saa kees mooy bëre war ñu indil fitur roi comprendre nga indil ñu war a roi Pambaay ñëw asi Pambaay di ko ñaanal yàlla may ko ndam Pape Thiam 2 ñëw ñu ko ñaanal yàlla may ko ndam Gàkku 2 ñëw ñu koy ñaanal yàlla na ko yàlla may ndam te wax ñu Gàkku 2 at non da kii sama doom ji non kii booy bi Mbay Jóob safara Mbay Jóob di ko ñaanal yàlla may ko ndam Modou Anta numéro 2 di ko ñaanal yàlla may ko ndam di ñaanal xale yi dëkk Guédiawaye gépp ñu génn may leen ndam te autorité nañ génn jàppale xale yi gis nga nit ki da ngay bëgg sa gox ku nit ku ne amoo lu dul sa gox promoteur bi Guédiawaye la dëkk ki ñu tuddee làmb ji tudd Guédiawaye muy Malick Gakko yàgg na jàppale xale yi Guédiawaye di Malick Gakko te xam naa dina génn jàppale xale yi ndax loolu jaw dina ci taxaw comprendre dina génn jàppale xale yi maire bi Ahmed Aïdara moom la fa yàlla teg na génn jàppale xale yi tey dëkk bi yëpp waroon na ko takk ay baas mais defu ko xaw ma de xañ na nag dina ko def weesoogul maa ngi ñaan daal Guédiawaye gépp nañu génn ñu préparer la 5 ndax la 5 ñor ñi nga xam ne nag ñooy génn di def seen affaire yàlla baax na bàyyi naa leen ak yàlla leen sama àq dal ñu génn def lii yàlla na leen sama àq dal billahi wallahi wa taala yàlla na leen sama àq dal su dee góor yàlla na yoom Jambar production cosaan te ñëw anu saxla tan tapir